seen cabine médicale sopp Serigne Saliou Mbacké mbokk moo la andil garab gi duppee ko kër gi dafay neex kër gi dafa war a neex ndax it kër neex rekk ko ci mbokk yow miy góor may ma nopp te diglu ma garab gi lee yaa ko tax a jóg yow mi nga xam ni booy sëy da ngay gaaw a daanu wala sax booy sëy doo àgg wala yow mi dem ba tële garab gi nga xamante ni dañ koo duppee kër gi dafay neex seen cabine médicale sopp Serigne Saliou Mbacké moo leen ko bismillahi rahmani rahim keep in touch 6e ñu ngi ci page 26 leçon 2 kon leçon 1 bi da doon wax this is my family leçon 2 bi nag my objective sama jubluwaay describe people and their jobs nee na melal leen nit ñi ak seen i liggéey describe mooy sif people nit ñi and their jobs ak seen i liggéey seen i occupation beneen nuqta bi use the structures nee na jëfandikool tëggin yi istaamal as siixaat jëfandikool tëggin yi nga war a jëfandikoo kon booy laaj nit ki fooy liggéeyee li nga war a njëkk a xam mooy verbe amila ni ñu koy waxee ci anglais mooy verbe travailler anglais mi ngi waxee liggéey to work mooy liggéey mooy amila kon boo ko bëggoon a conjuguer présent simple en anglais mooy present simple da nga ay work mooy amalu you work mooy taamalu you work kon du soppeeku tout bi da ngay dindi ay work you work boo ñëwee ba xaayib mufrad muy troisième personne du singulier boo ñëwee ba troisième personne du singulier booy conjuguer he works ngay wax da nga dolli s kon présent simple anglais su ma koy conjuguer bu ma ñëwee ba troisième personne du singulier damay dolli s he works she works mooy moom ko jigéen ki dina liggéey it works moom ko amal xel ki dina liggéey mooy comme ça marche rek ça marche mi ngi dox it works kon am naa ay work you work defuma foon s mais bu ma ñëwee ba he ak she ak it damaa dolli s he works she works it works we ma dindiwaat s bi we work you work they work kon nii la ñuy conjuguer présent simple ci anglais léegi comme nag ci troisième personne du singulier yi mooy ghaib mufrad yi damaa dolloon s ca saxal ba su may laaj tamit s boobu dafa war a feeñ s boobu bu may laaj dafa war a feeñ te laaj ci anglais moom mënta ñàkk inversion mënta ñàkk ci anglais bokkut ak français moom laaj dana woon damaa war a wëlbati jiital verbe teg ci sujet bu may laaj waaye nag nee na mën naa bañ a def loolu mën naa koo bañ a def su ma jiitalee est-ce que anglais amul est-ce que moom anglais amul est-ce que kon anglais moom faaw day wëlbati rek français ñëwaat ne mën naa tëralin ab saxal ba noppi ca waxin wa wala ci bind ma def xalaa ma xam ne damaa laaj anglais moom nee na grammaticalement muy nahwiyan moom fi'lu laay jiital teg ci faayil mooy verbe sujet ñu xam ne damaa laaj comme tey bu ma nee I am ma ñëw ne amay ab laaj la you are you ab laaj la he is he ab laaj la waaw bu dee ay work est-ce que dama na work ay déedéet ndax verbe ordinaire la kon loolu la wuteeg auxiliaire be I am amay you are you he is he she is she ab laaj la mais bu dee ay work du ma wax work ay you work du ma wax work you he works du ma wax works he du ma wax loolu léegi nag anglais day indi ab kudd mboolem verbe ordinaire yi do lay indi verbe to do ñu mooy doon seen kudd ba du tax duñ lakk moo leen di laajal moo leen di dàqal ñoom verbe ordinaire yi kon mboolem verbe ordinaire sooy laaj ak sooy dàq dañuy indi verbe faala fi'lu faala comme arab na ma doon indee faala ngir awzaani saa su ma bëggee indi nattale faala laa doon indi ci anglais naan ci arab naan fa'ilaak fa'ulaak istaf'alaak fa'ala ngir nattale ngir wane ni ñii seen nattukaay nii la mel kon nattukaay yooyu ma indi woon ci arab nattukaayu laaj ak nattukaayu dàq ci mboolem verbe ordinaire anglais to do ngay indi to do kon to do mooy laaj to do mooy dàq ci anglais su ma nee liggéeyuma dama naa ay do not work ma xam ne dàq naa mooy ci français je ne travaille pas ay do not work mënumaa wax ay work not ndax work dafa ordinaire ba mënta ànd ak not do moo koy àndal ak not ñu doog koo dàq I do not know xawma I do not know I do not understand comprendre ma I do not work liggéeyuma
noonu laay continuer you do not work he does not work bu ma ñëwee ba ca foo ma defoon s nag taaka laay indi does do boobu dama ciy dolli s bala ma ciy dolli s damay dolli e ba pare ndax verbe bu jeexee o bala ngay def s da ngay def e ba pare he does not work mooy moom liggéeyut she does not work moom ku jigéen ki liggéeyut sooy laaj does boobu ngay jiital ci kanam bu fekkee ku fi nekkul dama does he work ndax moom day liggéey gis nga kon noonu la ñu laajee ci anglais ndax moom day liggéey nga ne does she work ndax ku jigéen ki day liggéey waaw ndax ku góor ki day liggéey does he work su ma ne ndax yow da ngay liggéey do you su dee yow mi fi nekk nag moom wala yéen ñi fi nekk damay duy rek waaw li ngay duy nag du fees dégg nga do you work do you understand do you know bu dee nit ki da ngaa bëgg a wax ndax xam nga do you know me waaye ndax xam nga ma yow do you find your book ndax fekk nga sa livre hal tajidu kitaabaka alal bisaat hal tajidu kitaabaka alal bisaat anglais ma laaj la ko do you find your book on the carpet do you find your book on the carpet mooy ndax trouvé nga sa livre bi ci kaw basan gi wala ci kaw sijaada bi waa ndax trouvé nga xale bi ci kaw lal bi do you find your baby on the bed ndax trouvé nga xale bi ci kaw lal bi sa xale bi ndax trouvé nga ko ci kaw lal bi hal tajidu tiflaka alal firash yi mel noonu kon anglais bu dee ku fi nekk do you ngay wax bu dee ku fi nekkul nag does ngay wax maanaam li ma jublu wax ci ku fi nekkul mooy il wala elle wala ça does ngay wax kon bàyyi loolu xel su ma nee ndax moom day liggéey ndax sa yaay day liggéey hôpital maanaam does your mother work at hospital does your mother work at hospital waa de ndax sa papa day liggéey école does your father work at school does your father work at school noonu laa koy laajee ci anglais ndax sa papa day liggéey école does your father work at school ndax sa papa xam na ma does your father know me does your father know me waaw ndax yow sa yaay xam na ma does your mother know me parce que your father ak your mother taqdiruhu huwa lay doon wala hiya moo tax daas ngay wax dégg nga loolu lay leçon tey bi di jàngale kon bàyyi loolu xel moo tax mooy ne use the structures jëfandikoo tëggin yi does he work ndax moom day liggéey does she work ndax moom ku jigéen ki day liggéey gis nga daas la jëfandikoo ndax dafay nekkul su fekkoon yow laay wax dama do you work here fii ngay liggéeyee does he work ndax moom day liggéey does she work ndax moom day liggéey moom ku jigéen ki nga ne ma yes he does kon li ma la njëkk a sànni rek nga may delloo doy na sëkk daas laa la sànnoon nga delloo ma daas yes he does su fekkoon liggéeyu fi nga ne ma no he doesn't no he does not yes he does wala yes she does su fekkee liggéeyu fi gis nga ko waaw kay mu ngi nii indi na ko sax no he doesn't no she doesn't kon lii mooy jubluwaay dars kon dars lépp lii la bëggoon nga comprendre ko mooy li ma leeral kon déglu lu baax li ma la leeral ñu dugg ci dars bi ci leçon 26 nga daan ak sa mbokk Ndiaga Diop yàlla barkeel sunu xam-xam.